woon ñu ne nit ki bu jàppee ci yàlla dëgg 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 wëratuta jaamu kudul yàlla. kon buñ xamee loolu laaj na ñu xam dara ci tarbiya lan lay tekki tarbiya mu mel ni tarbiya damay wax ni mosu fee jóg. tarbiya mooy bëgg a saxal ay jikko ci xelum nit ki ak jikko yoo bëgg mu dindi ci mu dañ ci xelum nit ki. tarbiya ba doomu aadama jógee la tarbiya jóg li muy tekki mooy defal wala bàyyi. sunu maam aadama mi yàlla wàcc woon ca aljant ni ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam ji booba ak tarbiya dugg si la ndax defal nangam te ba fi nangam rek loolu mooy ak tarbiya ba mu des garab gi. mu mel ni ña gëmul dara sax wala boog ñi gëmul diine gëm-gëm bañ am danañ ca yar seenu njaboot ngir bëgg ñu di ca dund. ñi gëmoon diine it naka jàkk danañ jéem a dund ci diine ji di ca jéem a yar seenu njaboot. kon tarbiya weesu xamal nit ki aw yoon ak won ko ci ay jëf. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yare ci wax yare ci jëf ndax ne woon na sallu kama raaytumuni usalli dee leen jullee nii ngeen ma gisee may julli. mu mel ni julli kon bu ko yàlla waxoon ci alxuraan rek ni cell duñ xam nan la ñuy jullee waaye yonente bi daf ko wone ci jëf ñu gis ko. buñ xamee loolu tarbiya ci tasawuf day daal ñu xam ko day daal di yomb. mu mel ni jikko yi tasawuf yooyu moo tax ñuy dajale ay nit bëgg leen cee yar ngir buñ fa jógee mën caa jaar. Sëriñ Tuubaa daan tarbiya ci wax tariqatul adabi rahmatul saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa. yoonu teggin yoonu yar daan wax ni mooy yërëm gone ak weg mag sa moroom nga jàppe ko ni si jëmmi bopp. bokk na ci ab yaram muy woon nit ki nan lay nitee wala taqul li ahadin kasabta bu nit wax mukk nga ni ko waxoo dëgg fen nga aw qulta ghayra al-haqq wala nga ni ko li nga wax du dëgg aw axtaata wala nga ni ko juum nga sax bu ko wax ni lépp lu koy merloo bokk ko wax loolu ci ab yar la bokk. daana yare ci tegtal nit ñi xam-xam al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni ajlubaani. xam ak jëfe ñaari jawhar lañu yoo xam ne danañu xëcc yiwu adduna ak yiwu alaaxira. daana yare ci sikar wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu afdalu ma nataqahu man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. mu mel ni day wane gëddëg baatub laa ilaha illa allah di wax ni mooy li gën ci lu nit di wax. ba mu ñëwee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkloo ko nit ñi ba mu ci agsi ne amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ayi fahiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fard. julli ci yonente bi nag gannaaw boo defee sa farata mooy di gën a rëy ci loo jafal. kon yar ci wax la jëkk a def muy bind ay téere ñu di ko jàngale. li tax ñuy waxu tarbiya nag fii ñun dañuy xaajale jàngale ak tarbiya di wax ak tarbiyatu wa taalim. kon loolu ñun taalim lañ koy tudde foofu waaye lépp dugg na ci domaine yar waaye nag tarbiya gim laloon nag ñu di ko tudde tarbiya daf ko laloon ci ñett ci mbir moom yoon wi mu jaar. ñenn ñi mu di leen jàngaloo alxuraan te mooy gone yi ci toll mag ma toll ci jàng xam-xam ñu boole ko kooku koy jàngal gone ga toll ki nga xam ne mënta jàng alxuraan mënta jàng xam-xam ngir am xelam nag neexut ñu boole ko ak ku koy won yoonu jaamu yàlla ak liggéey. loolu mu féetale woon ko Cheikh Ibra ak sëñ Mandumbe. Sëriñ Saliou dikk di yeesal yoon woowee ci yoon woo rek lay jar day wax gone yi ni leen fii ma leen teg nii moo yoon wala mu tuuma li may def fam leen teg it mooy gone ga toll ci jàng alxuraan indil na ko ku koy jàngal alxuraan mag ma toll ci jàng xam-xam indil na ko ku koy jàngal xam-xam liggéey it indi na fa matériel bu leer pour ñuy liggéey. ci biir loolu it moom ci jëmmi boppam mu ci jikkoom mu di leen wan jikko nit nan la war a jikkoo ndax dana dajale gone yi waxtaan ak ñoom ba noppi ni leen lii ma leen wax nag lu dara lu dul taalibe buy waxtaan ak i moroom taalibe jàppewul boppam lu dul benn taalibe buy waxtaan ak moroom taalibe. alal ji ñuy dajale di ko jox di ko dajale di ko jox xaj na ku ko dànd mën naa ni waxuma la sax ka ko dànd waaye nit mën naa nekk ci biir kër gi te du ko xam waxuma la nag kuñ naan yaa ngi ci biir yoon murit wala keneen ku nekk feneen ful ci yoon murit waaye xam ko dafa yombul li naar ba waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko yal wara fahmuma li cheikhi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahim naa benn naar ne woon na Sëriñ Tuubaa nit ñi lott nañu ci dégg ko bu fekkoon ni kuñ mën a dégg la nun danañ ko dégg waaye man may wax ni lii may wax ni may itam dama koy wax ngir bokki taalibe yi
man cee jariñ ci xam dara ci Serigne Saliou tuuti mooy ba ci alal yi ñuy sotti damaa wax ne am na ay jëwri ñuy jógee ci daara yi ñëw toog fi ñetti fan di laaj dara loo xam ne lu ñu war a liggéeyale ci daara ji te mënuñ caa jot moo woo leen ba ñëw mun leen lii ma leen di wax dama leen a bëgg a laabiire ndax am ngeen fi ay fan di sàkk loo xam ne xaalis a koy lijjanti te ngeen gis lépp muy dugg ak gën te mënu leen ca jot ñu ne ko waaw mun leen Serigne Hamsatu nekk ne ci kër gu mag gi lépp di sottiku te xawuta mën a am lu mu dundi ci këram benn bi sëñ bi wax ba mu ñëw mu ne ko Hamsatu de xanaa da nga am ab jaaxle ngir nii nga gisee lépp nii te kër ga doy waar loolu mu ne ko waaw mu ne ko alal yi nga fi gis li muy bari bari lu néew laa ci sañ a jëfandikoo te lu néew loolee ma ca sañ a jëfandikoo ca laa bëgg nga di ca jëfandikoo yow mi Serigne Saliou ni gaañoo ñii loolee nag moo fi jógul ba fi mu toll nii li muy bari bari tuuti laa ci sañ a jëfandikoo te la may sañ a jëfandikoo laa bëgg sama daara yi di jëfandikoo kon loolu waxuma la nit ku sori di ko xam waaye nit mën naa nekk ci biiram te du ko xamee noonu am na keneen ku mu wax ni moom de lim jàppee ak jekk man jàppewuma ko ak jekk xaj na alal li Serigne Touba ji mu gis mu fi daje la jàpp ne ak jekk la ci man te jàppewuma ko ak jekk ngir sëñ ma ca def lu dul lu ma xool ba gis xoli murid yi dëppoo ci ma doon ko ca def waaye lu dul loolu sëñ ma ko ci kon nit mën na koy seen jàpp ne ak jekk la waaye moom jàppee ko ak jekk kon loolu lépp nii aw melokaan la woo xam ni kii yare daf koy mel ba noppi door koo mën a dugal ci xoli ñamu yar mu mel ni Serigne Touba noonu yi moo doon aw melokaanam